jot suñu vidéo saa su nekk dañuy abonné fii ci Abdou TV escalier bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngir bokk ci membre yi koy njëkk a jot kon nag mbokk yi comme Abdou TV indi leen ay xibaar yu wér. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله mbokk mi yow mi déglu waxtaan wi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci nit bi def sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi sunu tomb tay bi moom it mi ngi jëm ci benn ci tawati xol yi muy tawat ju bon lool tamit waaye ba lañ cee dugg dañuy fàttali rekk ne ñoo ngi ci fukki guddi yi mujj ci koor gi muy guddi yi gën ci guddi yi ndax ci la laylatul qadar nekk muy guddig laylatul qadar muy guddi yoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam fonkoon nañ leen lool daa ci yokk lépp lu baax luñ daan def kon mu ci soññee ñu roy leen ca loola ngir rekk lépp luñ def ci guddi yooyu mu mën a dajeek guddi gi ñuy wax laylatul qadar ba nga xam ne ëllëg jëf juñ ci jëf danañ ko ful goo xam ne bu ëllëgee yowmal qiyaam duñu jeexal aw yëpp. li ñuy waxtaane tey nag mbokk yi mooy rëy nag yëg-yëg la boo xam ne nit ki lay dal mu jàpp ne moo gën a moroomam jàpp ne moo leen gën a kawe moo leen ëpp daraja du leen nawloo ndax xeeb leen ndax yéem boppam. kon ci rëy day gis boppam ci kaw ñépp yéem boppam lool gaaw a gis boppam. mbokk yi rëy melow seytaane la képp ku rëy rekk tànk seytaane nga jaar ndax moo ko njëkk a def ci li yàlla bind subhanahu wa taala moo wax ci alquraanul karim wa id qulna lil malaikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblis aba wastakbara wa kaana min alkafirin. suñ boroom bi mu bindee seydina adama alayhi salaam dafa wax malaayika yi ne leen ñu sujjootal ko ñu sujjootal sunu maam adama alayhi salaam ñoom ñépp ñu sujjootal ko ba mu des iblis moom dafa bañ ndax dafa jàpp ne moo gën sunu maam aadama rëy jàpp ko kon rëy moo tax jëfewut ndigalal borom. mbokk yi sunu borom dafa bañ rëy lool ndax jikko ju bon la te tere nanu ko moo wax ci alquraanul karim ne inna allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuurin mu ne bëggut ku rëy bëggut ku yëg boppam di kawe ci kaw nit ñi. subhanahu wa taala moo nu wax ne wala tamshi fi l ardi maraxan innaka lan taxriqa al arda wa lan tabluga al jibaala tuulan mu ne bul dox ci suuf si di wanewu di rëylu di kawelu ndax mënoo rëylu ba xar suuf si mënoo kawelu ba toll ne montagne. ibnu mas'ud radiyallahu anhu nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa yadxulu aljannata man kaana fi qalbihi mithqaala darratin min kibrin. koo xam ne lu toll ne fépp suuf ci rëy mi ngi ci xolam du dugg àjjana. am ku ne ko inna rajula yuhibbu an yakuna thawbahu xasanan wa na'luhu xasanan. ki nga xam ne dafa bëgg di sol yére yu rafet ak dàll yu rafet nag maanaam ndax loolu bokk na ci rëy. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko inna allaha jamilun yuhibbu aljamala maanaam suñu borom subhanahu wa taala dafa rafet dafa bëgg lu rafet. kon di sol yére yu rafet di sol dàll yu rafet di setal saw yaram loolu bokku ci rëy. yonent bi tegal ko ci sallallahu alayhi wa sallam al kibru bataru al xaqi wa gamtu nnaasi mu ne ko rëy mooy ñàkk
ñàkk a nangu ku am dëgg sa kaw boole ko xeeb nit ñi loolu mooy ak rëy mbokk yi rëy jikko ju bon la lu yàlla bañ la lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ la rëy du la tax a kawe du la yokki daraja nit ki lu mu gën a woyofal boppam rekk di gën a am maanaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa tawaadaa ahadun lillahi illa rafaahu nit ki bu wàccee boppam yàlla yëkkati ko maanaam bu la yàlla dénkee daraja yu kawe moo xam ngay borom alal wala nguurug àddina wala ci diine ji maanaam daraja ci diine ji nga bañ koo jaay nit ñi bañ a wonewu seen kaw bañ leen a jaay doole nga woyofal sa bopp di wàcce sa bopp te yàlla rekk tax di leen ci dimbale maanaam ci daraja ji te yàlla rekk tax mu ne bu boobaa yàlla dalay gën a yëkkati yokk say daraja yàlla gën laa bëgg tàbbal la ci xoli nit ñi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñépp ci fànn bu ñuy tàggee nit rekk moo ci gën ñépp te teewut moo gënoon a woyof ci nit ñi da daan wàcce boppam ba tolloog nit ñi ngir man leen a jariñ bu masaan romb xale du koy nuyu Seydina Anas radiyallahu anhu dafa romb ay xale yu ndaw nuyu leen daldi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan def moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan daje xale bu ndaw ci mbedd mi xale bi jàpp ci loxoom di ko jëme fu ko neex sang bi sallallahu alayhi wa sallam topp ko rekk noonu lañ ña ko wuutu woon tamit daan doxale ak nit ñi wàcc seen bopp lool dawuñu wane mukk seen daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha awxa ilayya an tawaadau xatta la yafxara axadun ala axadin wala yabgiya axadun ala axadin mu ne yàlla da koo wax mu ne na kenn ku ne torox lu jëme ko ci moroomam bañ a kawelu ci kaw moroomam maanaam kenn ku ne def moroomam ne boppam walla sax mu jàpp ne moroomam a ko gën gaañu baax na dañ daan jàppe ndaw li ni seen doom ak lu mu xeebu xeebu ki leen mag ñu jàppe ko ni seen waajur ak lu mu xeebu xeebu ki ñu maaseel ñu jàppe ko ni seen bopp kon ñépp lañ joxoon cër kon bokk yi bu kenn gis ngëneel ci kaw kenn bu ñu xool kenn bëtub xeebeel ku ñu gis rekk ni ñu jàpp ne moo ñu gën nañu jox cër ñépp yëg ñépp ak lu nuru ñu xeebu bu la nit ki warmaal walla mu yëg la ba nga jàpp ne danga koo yeyoo ba tax nga di ko doyadal nit ki gënewut moroomam lu mu koy warmaale mu bañ koo warmaal nit ki gënewut moroomam lu mu koy yëge mu bañ koo yëg yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi lay fàttali nga julli ci ngën ki mu def sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ngir ngeen di mën a suñu vidéo saa su nekk dañuy abonné ci ABD Info parce que dañ ko partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngir bokk ci membre yi koy njëkk a jot kon nag bokk na ABD Info indi leen ay xibaar yu